jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk internet yéen ñu topp seen bi di NGTV tey laalarba ñaar fukki fan ak benn si weeru août 2024 ñu fas yéene ñëw compal leen ak lëf si yéen kay xëy génne tey laata loolu képp kuy gën si page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné tàcc fay cloche bi bu leen fàtte di like vidéo yi. ñu dooree ko journal bi di Libération ñëwaat bu baax si mbirum ki nga xamante ni moo di Sidi Diop ubbite nag ab enquête bu yaatoo ginnaaw ki nga xamante ni moo di Sidi Diop nag ginnaaw bi ñu ko jàppee si kaw tali bi moom moomee nag ñu daal di koy déféré ni ki démb ki nga xamante ni nag moo di procureur bi daal di def li nga xamante ni moom la ñuy wax mandat de dépôt. journal bi di wax nag ki nga xamante ni moo di Sidi Diop mii bu moytul ci koso gi lay màggalee de ndax nag moom mii nag war nañ koo àttee ni altine bi nga xamante ni nag moom la ñu dëgmal ñu koy toppee nag li nga xamante ni moom la ñu wax flagrant délit la ñu koy toppee nag bokk na ci di dawal nag te amoo permis wala sax di dawal oto boo xamante ni amul li nga xamante ni moo di assurance li nga xamante ni moo di oto boobu mu doon dawal nag nee nañu daal matricule bi nga xamante moo nekkoon ci ginnaaw nag di lenn doon li nga xamante moo di Gàmbi moomee di Sidi Diop nag li nga xamante ni wax na ko enquête kat yi mooy que ne moom mii daal am na permis international waaye bi mu demee Gàmbi nag lañ ko daal di sàcc fi ni mel ba noppi nag di dawal oto fii nga xamante ni moo di ci réew mi di Sénégal journal bi ne Sidi Diop mii nag si fàttali nag jàppoon nañ ko fi ay jamono si jamono boobee nag guddi lañ ko jàppoon waaye lañ ko mujjoon a bàyyi nag waaye moom mii nag jamono ji nag mu si guddi gu bët setagul journal bis bi le jour ne suuf si nga xamante ni kay moo nekk si guddi gu bët setagul du benn suuf bu dul suuf si nga xamante ni moo nekk si diwaanu Touba Mbacké suuf soosé nag mën nañ ne nee na daal jaxasoo boo xamante ni foo ko natt rek weesu na ko ndax jaay gi nga xamante ni ñu ngi ko koy jaayee te jaay boo xamante ni jaarul si benn yoon te am na si ay téere yoo xamante ni journal bi nee na ñu ngi koy jaayee juróomi téeméeri million yoo xamante ni nag mën nañuy tojul benn dërëm la am na station yoo xamante ni mën nañ ne mi ngi si biir dëkk boobu di Touba ay kër ñoo leen ëmb action yow maire bi nga xamante moo fekk baax foofu si diwaanu Touba di El Hadji Ndiaye di wax ne fi nga xamante moo di suuf si Touba si nag mën nañ ne rëjjanti ko nag dana jafe de képp koo xamante ni ñoo ngi fi nag di xalifa mën nañ ne suuf ak Touba soo doo ko mën a régler journal bi di L'Info yéenekaay yi ñëwaat ci kàddu yi nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ni ko démb bi mu doon jàkkaarloo ñi nga xamante ni ñoo di artiste woykat yi nekk si biir réew mi di Sénégal moom moomee nag journal bi di L'Info nag maanaam da koy tuddee lenn lu dul li nga xamante ni nag moo di ay xuppaate yoo xamante ni nag mu ngi xupp ñi nga xamante ñoo féetee si opposition bi di wax nag ñii nag est-ce que sax tal nañ li nga xamante ni moo di opposition wu ndax nag li nga xamante ni moo di tiit ñu dem sax bay wax naan ñoom ñii nag dañuy may état bi li nga xamante moom la ñuy wax état de grâce waaye ki nga xamante moo di premier ministre bii di Ousmane Sonko nee na ñun ñii nag mën nañ ne soxlawuñ benn yoon li nga xamante ni moo di état de grâce képp ku ñemee laa la wax na nga wàcc ci terrain bi ne nga ndax ñu opposé wu te man mii nag maanaam damaa xamul sax lan mooy climat ak iwanteloo ndax miinuma li nga xamante ni moo di bureau te fi ma xam nag du fenn fu fi nga xamante ni moo di ci terrain bi Ousmane Sonko ne ñun duñu ragal laa la wax te xamuñu lu sedd tamit te képp ku opposé wu nag wàcc ci terrain bi na nga ko teg si yër ak i teggin bu dul loolu rek dinañ rëq sa ndig ñun duñu provoqué kenn waaye képp ku ñu provoqué nag dinañ ko defante ak yow ba mu saf sàpp Ousmane Sonko yemul ci loolee nee nag ndaw ñi nga xamante ñoo faatu si li nga xamante moo di ci réew mi faatu wuñ ko benn yoon de te ñooñu nag lu tax ñu faatu nag du lenn lu dul réew mi moo leen ñor ak projet bi nga xamante ni moom la ñu kii te réew mi nag mën nañ ne fi ñu ko fekkan dafa nekk foo xamante ni baaxul de te réew mi dinañ ko lijjanti régler ko ba mu ne cocc tegu si ay loxo yu wóor journal bi di la wax si bopp li feetu ko sa wet ga nag ki nga xamante ni kay moo di Ousmane Sonko démb dafa alu de ndax nag nee na daal moom mii li nga xamante ni moo di poste premier ministre bii nag bu fekkee ne opposition bi dañu yaakaar ne boobu moomee moo tax maanaam du mën a wàcc ci làng yi daal di def li nga xamante ni moo di activité politique am ñu ngi nax seeni bopp de ndax tey ji laa dàq def li nga xamante ni moo di activité politique te tey jii tamit laa dàqal liggéey fi nga xamante ni mooy poste buñ mi dénk te bu ñu fi kenn waxati laa wax ne état de grâce képp ku bëgg opposé wu te yar ak teggin rek tax laa jug mën nga koo def de dinañ ko defanteeg yow ba mu saf sàpp waay ngóor si moo pànk waaye yemu ci loolu de nee na nag li nga xamante ne moo di opposition bii nga xamante ni sax mën nañ ne ñoo fi nekkoon ay jamono si pouvoir bi mën nañ ne ay jamono dina ñëw si kanam yaakaar naa dinañ tal leneen loo xamante ni nag lu mooy opposé wu la ndax nag dinañu ubbi ay enquête si ñoom am audit si ñoom ndax li nga xamante ni moom lañ fi def lu ne weng loo xamante ni nag mën nañ ne lijjanteeguñ ko te loole nag bis buñ si jógee ku nekk dana tal leneen loo ma xamante ni dana tal leneen lu ma ko opposé wu te ñun ñii nag Sénégal yi dañoo yaakaar de te yaakaar googu Sénégal yi yaakaar ñu ko dinañ fexe def le tout nag ba yaakaar googe bañ a tas mukk te loolee nag dasee bokk lijjanti li nga xamante moom lañ fi fekkoon ba teg ko si yoon bi nga xamante ni mooy yoon bu jub bi ndax nag liñ fi fekk mën nañ ne nekkul aw réew ndax nag réew moo xamante ni pëccoxoo alal Sénégal di dem si ngelaw te loolee lépp mën nañ ne nag bëgg nañ ko indiwaat teg ko si loxoy Sénégal yi ba wan leen ko bañ xam ne lii kat ñun li lañ fi fekkoon dara seen xelu Sénégalais yëpp nag tey xam ne réew mii nag mën nañ ne dina tegu si yoon de dina tegu si yoon wu jub kocc nag maa leen ko wax
journal bi ne li tegul ci yoon kay du lenn lu dul ki nga xamante ni moo di Cheikh Dieng ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Tidiane Dièye ñaari wàllu yooyu daal ba léegi mën nañ ne seen i diggante tegagul ci yoon de ki nga xamante ni moo di Cheikh Dieng ginnaaw bi mu fi génnee def fi benn conférence de presse tuumaal fi ki nga xamante ni moo Cheikh Tidiane Dièye ñi nga xamante ni ñooy farañaale Cheikh Tidiane Dièye nag mën nañ ne def nañ démb li nga xamante moo di conférence de presse de tontu ko tontu yoo xamante ni daal loolu ñu naan tontu dafa rox la ñu ko def ba noppi nag nee nañu daal dinañ def li nga xamante ni nag moo di déposer plainte ci nga xamante ni moo di ci kanamu tribunal Thierno Alassane Sall féetu leen sa wet ga ne moom mii nag moom tamit tey dina déposé li nga xamante ni moo di benn plainte contre ex ci mbir mi nga xamante ni moo xaw foofu sa ONAS mouvement bii di wuyoo ci mouvement nay leer ñoom ñooñu tamit bëgg nañ li nga xamante ni moo xew ci ONAS foofu daal di leer nañ ñi ci seen i bopp ci boppu Sénégalais yëpp ba tax nañu ubbi li nga xamante moo di benn pétition boo xamante ni dinañ ko amal foofu noonu sa ONAS ndax lépp daal di leer ci boppu Sénégalais yi. léegi si kilifa yenn kaay yi ñëwaat si ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany kàddu yi nga xamante ni yekk na ko ki nga xamante moo di premier ministre bii di Ousmane Sonko nee na daal ki nga xamante moo di Ousmane Sonko respecté wu Sénégalais yi de ana problème coow li nga xamante moo am si ONAS gi Ousmane Sonko toog si bureau naan day taal li nga xamante ni moo di ab live am si Facebook am di wax lu ñor ak lu ñorut di wax loo xamante ni taxewul benn yoon si li nga xamante ni moo di soxnaay Sénégalais yi ki nga xamante moo di Bougane Gueye di wax ne ñi nga xamante ñoo di état bu Sénégal du gouvernement bu Sénégal bii nag bëgg nañ ñu taxaw si mbir mi nga xamante moo xew foofu sa ONAS leeralal na ko ñu ba mu leer nañu ci suñuy bopp te ñenn ci Sénégalais yi ñu ngi dund bu méttee métti ci li nga xamante ni moo di problème ndox mi nga xamante moo di inondation yi ba noppi nag ki nga xamante moo di premier ministre bii di Ousmane Sonko waxut ci moom mii nag dafa mel ni daal dafa réere responsabilité yi nga xamante ni moom la ñu ko dénk La Tribune yéen kaay moom dalal groupe des médias bi nga xamante ni Bougane Gueye moomee moo ko moom moomee nag ñoom nee ñu ñuy jàpp ne ki nga xamante ni nag moo di ministre de la communication bii nag dalay na tooñ moom moomee nag bu jëlee groupe bi nga xamante ni moo di groupe des médias dugal ko ci loo xamante ni nag mën nañ ne du dëgg du yoon ñoom ñooñee nag dinañ daal di génn leeral ko amul benn journaliste boo xamante ni dafa nekk ci cas bu doy waar fi nga xamante ni moo di ci groupe des médias xawma ban entreprise de waaye des médias moom seeni journaliste yi bokkuñu ci ndax nag seeni journaliste ñu ngi ci jàmm te seen salaire nag ñu ngi ciy jot bu baax a baax kon nag li nga xamante ni moo di classement bi nga xamante ni maanaam ministre bi def na ko mën nañ ne nag nekkul li nga xamante ni mooy li am bi journal bi ne loolee kay bu ko ministre bi wédee na ko laaj li nga xamante ni moo di inspection de travail yi ndax ñoom ñii nag ñëw nañ ci biir kër gi laata fi def li nga xamante ni moo di seeni enquête te enquête yooyu nag la mu wone nag du lenn lu dul li nga xamante ni mooy ñuy liggéey ci biir kër gi ñu ngi ci bonne condition journal bi di l'Observateur ñëwaat ci tànk yi nga xamante ni moo fi nekk président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak tànk yi nga xamante ni amaloon na ko foofu sa dëkk bu sell boobu di Touba ak digg yi nga xamante ni digg na ko fa li jëm ci li nga xamante ni moo di problème mu ndoxam Touba nekk na li nga xamante ni nee na samay projet la te mën nañ ne nag balaa sama mandat bi di jeex dinaa fexe rek lépp te projet boobee nag nee nañu daal ñeenti at la war a diire diggante 2024 dàpp 2028 ngir Touba mën a am ndox mu baax financement bi nag nekk na xaalis boo xamante ni bu bëree bëri la ndax toll na ci 250 milliards. waaye moom président de la république jël na engagement ci lu ñu mel te nee na nag fii ak ñeenti at Touba leneen la ñuy jooytu waaye du nekk li nga xamante moo di problème mu ndox. béykat bi ñëw ci musiba mbaabu kumba bi nga xamante ni moo am sa fële sa Pikine Technopole artiste bi nga xamante ni moo di Aziz Dabala moom moomee nag ñu fekk ko ci benn appartement mu daal di ñàkk bakkanam. journal bi ne nekkul moom rek la ñuy jël bakkanam de ak keneen koo xamante ni moom la bokkul appartement ñoom ñaar ñëpp la ñu jël seen bakkan nee sax nañ leen fekkee nag moo daal di yéeme ndax appartement bii dañ ko fekkee ñu tëjee ko ci buntu ginnaaw ba te bu ñu ubbi appartement ba benn corps bi ñu ngi ko fekk ci biir salle de bain ba beneen corps ba ñu ngi ko fekk ci biir chambre ba teg ko ci kawlal ba daal di koy muur journal bi ne Aziz Dabala mii kay bañ ko rayee dafa yàgg ndax mën nañ ne depuis dimanche bële lañ ko rayoon te moom moomee nag mën nañ ne daal li nga xamante ni ñoo di policiers yi ak enquêteurs ubbi nañ ci ab enquête yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla may kenn ak jàmm jërë ngeen jëf mbokki internet yi